أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi kon niñ leen ko digee woon noo ngi fas yéene waxtaane jaar-jaar yeneen yàlla Suleymaan ibnu Daawuda alayhim assalaam. Suleymaan bokk na ci yeneen yi nga xam ne alxuraan jaar na ci seenu tur tudd ko ci yeneen yi alxuraan jaar ci seenu tur tudd ko ca la bokk ndax bari waa na yeneen yoo alxuraan tuddut ndax yeneen yi 124,000 lañu te alxuraan ñi ma tudd bu ma jëmut 25 rek lañu kon ñu néew la alxuraan tudd seenu tur moom nag bokk na ca ñu néew ñooñu. moom nag Daawuda moo di baayam alxaafid ibnu Asakir dafa wax ne bu nu bëggee xam aw askanam moom moo di Suleymaan Daawuda moo ko jur Daawuda Isha moo ko jur Isha Uwayd moo ko jur Uwayd Baada moo ko jur Baada Salmuna moo ko jur Salmuna Naxshun moo ko jur Salmun Aminadib moo ko jur Aminadib Iram moo ko jur Iram Xasrun moo ko jur Xasrun moomu Faris moo ko jur Faris Yahuda moo ko jur Yahuda doomi Yaquba la Yaquba doomi Isxaqa Isxaqa doomi Ibrahim alayhi salaam. moom Suleymaan def na ko dàkkantele Abu Rabii moom nag dees na ko dàkkantele nabiyullahi bunu nabiyillahi yenent bi yàlla bi doomi yenent bi yàlla bi ndax moom yenent bi yàlla la baayam it Daawuda yenent bi yàlla la. Suleymaan moo ngi doon nguur gi ci baayam wala yenent gi ci baayam. alxuraan nee na wa warisa Suleymaanu Daawuda wa qaala yaa ayyuha nnaasu ullimnaa mantiqa at-tayri wa uutinaa min kulli shay'in inna haadha la huwa al-fadlu al-mubiin. mu ne Suleymaan doon na Daawuda daa di def déclaration def discours daa ne yéen nit ñi ñun de suñu borom xamal nañu kàddu picc yi waxi picc yi mbir mu ne it suñu borom jox nañu ko am na lum nu ca jox lii daal muy ngëneelal yàlla lu fës li. am ñu ne warisa Suleymaanu Daawud ay warisahu fi nubuwati wal mulk maanaam doon na baayam doon ko ci alal waaye doon na ko ci prophétie ga muy yenente ga la doon ak nguur ga waaye nag du doon na ko ci alalam ja ndax moom dong sañu ta doon alal ja ndax am nay doomi baay ak ñeneen ñu baayam jur waxoon nañ leen ca ba ñuy waxtaanee Daawuda sax ne Daawuda moo gën a doon tu tànk ci doomi baayam ya moom it am na ak njaboot ga it mel na ne du Suleymaan képp am na yeneen i doom yu dul Suleymaan amoon na it mel na ne doom jum ak Suleymaan xëy na mooy kookee ñu doon nettali ca ne dafa doon bëgg a coup d'état baayam ba ñu mujj ko rey ko bu dee xisa bu wér la mel na ne kooku amagoon Suleymaan kon Suleymaan duñ ne doon na baayam ci alal ndax sañu ta doon alali baayam bàyyi ñi mu mag te budul loolu yëpp sax baayam ab yenente la te yenente kenn du ko doon ci alalam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa nuurasu ma taraknaahu fa huwa sadaqatun laa nuurasu ma taraknaa fa huwa sadaqa ñun yenent yi kenn duñu donn lu ñu bàyyi ab sarax la. am na ci beneen bu mu na wax ne inna ma'ashiral anbiya'i laa nuurasu ñun yenent yi kenn duñu donn waaw wa inna al anbiya lam yuwarisu dirhaman wala dinaara wa innama warasul ilma mu ne bi yenent yi bàyyi wuñ fi dërëm ak dinaar bu ñu leen di donnoo xam-xam rek lees leen di donnoo xam-xam bii Daawuda doon Suleymaan donnoo ci baayam Daawuda nag mooy xam-xamam nubuwa ak nguur ak nees ko yore. kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xabaar nañu ne ab yenent deful donno alalam ni ñuy donnoo keneen ku dutub yenent seen alal dañ koy jël saraxe ko ak jox ko borom xaajo yi kenn du ne dañ koy tànn nañ ca jox najaayam nangam nañ ca jox baayam nañ ca jox rakkam déedéet ab yenent alalam ña ko yeeyoo lañ koy jox waaye kenn du ko teg naan diw am na ceeb sumu nag diw am na ceeb rubu ak diw am na ceeb sudus déedéet. Suleymaan ne yaa ayyuhan naasu ullimnaa mantiqa at-tayri yéen nit ñi xam leen ne suñu borom xamal nañu kàddu picc yi li picc yi di waxante seen làkk yi Suleymaan daf ko daan xam daan wax nit ñi ne bu picc yi di ngunumtu mu xamal ne picc yi de nangam la ñuy wax. am na ci net li ñu ne Suleymaan ibnu Daawud dafa am ñu àndal rombo ay picc. am picc moo xam ne meneen picc ngi wër ci wetam picc mu jigéen moo xam ne meneen picc mu góor moo ngi koy wër Suleymaan daal ne ñoom àndal xam ngeen lu picc mi di wax morom jéem ñu ne ko déedéet mu ne picc mi de day labat picc mu góor mi day labat mu jigéen mi nee na ko
waaye jox ma sa kàddu ma takk la buñ demee réewum Dimashq néeg bu la fa neex ma dëkkal la fa ma wutal la fa mu tàgg nga dëkk. Suleymaan daan ne picc mu góor mi xam na ne Dimashq seeni chambre ña ngi ko defaree xeer yu dëgër te xam na ne xeer yooyu am picc mënu faa tàgg waaye nag képp koy labat da nga fen. Suleymaan daal di wax loolu nga xam ne yàlla xamulu ko sax kàddu picc yi képp waaye ak kàddu yeneen janaaw yi li tegtal bi moom mooy wa utina min kulli shay'in lépp lu ab buur di soxla woo xam rek ci ay jumtukaay ak i soldaar ak armée ak mbooloo jinne yi nit ñi picc yi ndegment yi seytaane yi wëndeelu xam-xam yu làqu yi ak yi ñu war a dégg li ci nit ñi te waxuñu ko sax ak li ñuy wax lépp yàlla daf ko koy xamal. wa hushira li Sulaymaana junuudahu min al-jinni wal insi wa tayri fahum yuzaun hatta iza ataw ala waadi namli qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wa hum la yash'urun fatabassama daahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. sunu borom ak ñu xibaar fii ne yenentem bi jaamam bi di Suleymaan ibnu Daawud bis dafa war ànd ak i soldaaram yi ci jinne ak nit ak i picc nit ñi di dox ànd ak moom ak jinne yi picc yi di tàgg di boole seeni laaf di fexe ba tàngooru jant bi do agsi ci moom. soldaar si nag jinne ak nit ak picc ku ci nekk am na ca ab commandant bu mu leen tegal ngay commandé kenn ci picc soldaar yi picc yi soldaar yi nit ñi soldaar yi jinne yi kenn sañ ta teg sa tànk fulul ne kala jiite dala ko faa tegloo te kala jiite Suleymaan a koy commandé. hatta iza ataw ala waadi namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wa hum la yash'urun. biñ ñëwee ba agsi ci xur wi nga xam ne xorondom fa nekk nag benn xorondom daal di avertir daal di digal xorondom yi daal di ne gaaw leen dugg ci seeni dëkkuwaay balaa Suleymaan ak i soldaaram di leen nappaaje te duñu ko yëg. wax bu mu mun na bi nee na boobee Suleymaan ma nga ca kaw tappem boobee nga xam ne tappi bu daa naaw ci jaww ji la. xorondom boobee it ab xorondom la boo xam ne moo ngi tudd jars wala jaras bokkoon ci giru xorondom gu ñuy tuddee banu Shaysabaan. xorondom la woon goo xam ne it xorondom nga dafa la fa ñoon moo ngi tolloo ni till. Ibnu Kasir ne wa fi haza kullihi nazarun lii yëpp daal soxla naa ab taxaw seet daal maanaam du loo xam ne dañ koy wax nii rek nga jël ko gëm ko noonu. daan ne bal fi haza siyaaqi dalilun ala annahu kaana fi mawkibihi raakiban fi quyulihi wa fursaanihi laa kama zaama ba'duhum annahu kaana id daaka ala albisaati. nee na siyaaqul aaya bi li muy tekki sax mooy ne Suleymaan boobee nekkul ci kaw ab tapi waaye dafa nekk ci biiri soldaaram war ci fasam di dem wuuteeg ñi nga xam ne dañoo wax ne ci kaw tapem ba la nekkoon. li annahu law kaana kazalika lam yanali namla minhu shay'un wala wat'un li anna albisaata kaana alayhi jamiu ma yaxtaajuuna ilayhi min aljuyuushi walquyuuli waljimaali walasqali walqiyaami walanaami wattayru min fawqi zalika kullihi kama sanubayyinuhu ba'da zalika insha allah. nee na teg ci nag bu fekkoon ne ci kaw tappi bi lañ nekk ku ne ci kaw tappi kay di naaw nooy jógee xorondom mi ne ci suuf. bu nekkoon ci kaw tappi lañ nekk xorondom bi du ne yéen mbooloom xorondom yi daw leen dugg ci seeni kër balaa Suleymaan di leen dégg ndax ci biir ca kaw tappi Suleymaan boobee lépp a nga ca woon. Suleymaan tappem boobee lépp lu mu soxla ci ay fas ak i armée ak i gëléem ak yu diis yi ak xiyaam yeeg xeeti juri kër yi ak picc yi lépp dañuy nekk ndoog moom ca kaw tappem boobee buy tukki fenn. xanaa du tukki daan ne armée bi dox leen man ma waat ci tappi bi déedéet lépp cay nekk ndoog moom ca biir tappem boobee ndax mate woon na ko. li aaya bi wax daal mooy Suleymaan moom yàlla xamal na ko li nga xam ne moom la xorondom yi di waxtaanee rawatina gis-gis bu jaar yoon boobu nga xam ne moom la xorondom bi xelal mboolem xeetu xorondomam yooyu. Suleymaan nag ca kanam ga mbégte feeñ ca mu daal di muuñ daal di reetaan daal di muuñ ci li nga xam ne yàlla xamal na ko te xamalu ko keneen. am ñuy wax ne nag picc yeeg daa ba yeeg lépp da daan wax laataa Suleymaan bi Suleymaan ñëwee ca la ne leen léegi damaa bëgg ñu signé benn pacte man ak yéen mooy dootoo leen wax daal di téye seen i làmmiñ waxatuñu ak nit ñi loolu Ibnu Kasir nee na loolu wérut.
te loolu ay tegtal yoo xam ne yu ko jox xel la rek wane na ne loolu wérut bu fekkoon ne nit ñëpp dañ daan comprendre waxi picc yi comme kon yàlla waxi Souleymane ak picc yi du doon karaama wala mu doon mu'jiza ba yàlla dañu ko nettali ci alxuraan yéemewut daal ndax ñëpp yi dégg wax Souleymane di dégg waxi picc yi ak xorondom yi Souleymane yi di ko dégg loola lu yéeme amu ca ndax Souleymane raw ca kenn Souleymane di dégg waxi xorondom nit ñëpp di dégg waxi xorondom du jar mu yàlla di ñu ko nettali ci alxuraan ba Souleymane di ca sant yàlla donte xewal gu jar a sant yàlla ci ñëpp waaye nag dara lu yéeme lu jar alxuraan di ko nettali kon du ca ne leneen it bu nekkoon Souleymane dafa ne leen dootoo leen waxati ba noppi ñoom waxatuñ Souleymane di mën a comprendre seen wax compréhension boobu Souleymane di comprendre waxi picc ana ban njëriñ ak waxi daaba yeeg ndogment yeeg xorondom yi ban njëriñ lay amati ndax di dégg waxi koo xam ne mu ngi mel ne ko naan dégg naa pël te fekk booba pël amatu ci kaw suuf koo koy waxal kon ak dégg da ngay dégg pël ban njëriñ la am wala ki naan bu xar waxee damay xam la xar ya di wax fekk boobee nga ne xar yi bu leen waxati tey gémmiñu xar yi dootuñ wax ana kon nu xar di looy xam gi ngay xam waxi xar ban njëriñ la am ndax dootul wax kon bu ne woon Souleymane dafay xam waxi xorondom yi ba noppi waaye nit ñëpp a koy xam Souleymane xëy na leen dootoo leen wax ba noppi xëy di xam moom la xorondom yi di wax kon xorondom yi noppi wuñ moom bu fekkee xorondom yaa ngi wax it maanaam lam daalante ak ñoom defuñ ko bu fekkee xorondom yi waxatuñ xam gi muy xam waxi xorondom yi amatul sens kon loolee du ne mën a nekk kon lu wér lu xel nangu kon day mel ne Souleymane la yàlla mayoon xéewaluk muy dégg waxi xorondom yi mu daal ne yow suñu borom rabbi awzi'ni yow suñu borom yankiwal ma suñu borom déy ma suñu borom gindi ma ci an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya may sant xéewal gi nga xam ne rek ma koo xéewale wa ala walidayya xéewale ko sama ñaari wayjur am nañu ne Daawuda baayam lay wax wa na'mala saalihan te may jëf lu baax it tardaahu goo xam ne loo xam ne da nga ma ko nangul gërëmal ma ko waadxilnii bi rahmatika te nga dugal ma ci sa yërmande ngir sa yërmande fi ibadika saalihin ci sa jaam ñu baax ñi dugal ma ci sa jaam ñu baax ñi yow yàlla ci barkeb sa yërmande Souleymane di sàkku ci yàlla kon mu may ko mu di ko sant ci li mu ko wërsëgalee ak li nga xam ne may na ko ci ay may mu yombalal ko jëf lu baax bu ko faatee it bu koy dekkal mu dekkal ko ci digg ñu baax ña suñu borom nangul na ko ñaanam joojee ñi nga xam ne nag moom la namu ci ñaari waajuram Daawuda ak Souleymane ak yaayam Daawuda mi baayam ak yaayam moom Souleymane nee nañ yaayam ci jaamukatu yàlla yu màggee la bokkoon am na sax ay xadis yu ci ñëw yoo xam ne am na yenn yi am nañu ko ñu ne yu daif la bokk na ci yooyee xadis boo xam ne nee nañ mu ngi jógee ci maanaam Yusuf ibn Muhammad al-Munkadir moo ko net li jëlee ci baayam mu jëlee ci Jaabir mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yonent bi nee na xaalat ummu Souleymane ibn Daawud yaa bunayya laa tuksiri nawma bil layli fa inna kasrata nawmi bil layli tada'u al-abda faqiran yawma al-qiyaamati nee ñu am net la boo xam ne Yonent bi ne Souleymane de yaayam mës na koo laaye biir ne ko yow Souleymane bul bari ay nelaw guddi ndax bari nelaw guddi day tax jaam bi bu ñëwee yawmal qiyaama bokk ca way ñàkk ña ndax day nelaw lu ëpp ci dundam daanaka ba tey az-Zuhri jëlee nañ ci Maamar mu jëlee ci Zuhri mu ne Souleymane ibn Daawud am bis mu génn ànd ak mbooloom saxaabaam yi ñuy baaw naan di sàkku ab taw mooy bu tawut ñu génn di talal seeni loxo di toroxlu ñu yàlla di ko ñaan ngir mu tawal leen bi ñu génnee mu gis benn xorondom boo xam ne moo ngi taxaw tàllal ay ñaari tànkam mu daal ne Souleymane daal ne dellu leen yàlla nangu na seenug baaw naan ndax xorondom bii da doon baaw naan yàlla nangul na ko yàlla nangul na xorondom bii ak ñaanam am na it yeneen nettali yu koy nettali waaye Souleymane bi duñu ko ci tudd am na yeneen nettali yoo xam ne dañuy yëkkati sa xaris ba jëmee ko ba ci delloo ko ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye Souleymane defu ko ci tudd doon tey ca yoon woowee daif la cay doon anam nga muy dikkee am na nettali boo xam ne dañu ko nettali ci an tariqi wala min tariqi Muhammad ibn Uzayz mu jógee ci Salaamatu ibn Rawh ibn Khalid mu jógee ci Uqayl mu jëlee ci Shahab mu ne Abu Salamat nettali na ma jëlee ci Abu Hurayra nee na dégg na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne xaraja nabiyyun min al anbiyaai bin naasi yastasquna allaha fa iza hum bi namlatin rafi'atin ba'da qawa'imiha ila as-samaa'i fa qaala an-nabiyyu irji'u faqad ustujiba lakum min ajli hadhihi an-namla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masa wax ne am na benn yenent ci yenent yi jiitu woon dafa génn ànd ak nit ñi di ñuy baaw naan di ñaan yàlla ab taw bi ñu génnee gis ab xorondom bu yëkkati ay tànkam ca kaw asamaan mu daal ne dellu leen yàlla nangu na seenu ñaan ngir xorondom wi génn di baaw naan comme yéen Asudi nee na dafa am bekkoor bu mës a dal nit ñi ci jamonoy Souleymane mu daal di digal nit ñi ñu génn
ba ñu génnee mu gis xorondom boo xam ne moo ngi taxaw ak i tànkam tàllal ya ca des ca kaw asamaan naan allahumma inna xalqun min xalqika wala gana bina an fadlika xaala fa saballahu alayhim almatar. Asudi nee na jamono Suleymaan dafa am bekkoor bu daloon nit ñi mu génn ànd ak nit ñi ñuy baaw naan bi ñu génnee mu daal di gis ab xorondom boo xam ne ma nga taxaw yëkkati ñaari taxawee yenn tànkam yëkkati ya ca des tàllal asamaan naan yow yàlla ñun daal ay jaam lañu ci say jaam ñun daal sa ngëneel moom mënuñu koo ñàkk. nee na yàlla daal di leen di sottil ab taw. suñu borom a ngi ñuy nettali ba tey ci alxuraan ci mbirum Suleymaan ibnu Daawuda digganteem ak Balqiis mu ne wa tafaqada tayra fa qaala maa lii laa ara al-hudhuda am kaana min al-ghaa'ibiin la u'azzibannahu 'azaaban shadiidan aw la azbahannahu aw la yaatiyannii bi sultaanin mubiin famakatha ghayra ba'iid qaala ahattu bimaa lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'aziim wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lish-shamsi min duuni llahi wa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum fasaddahum 'ani as-sabiili fahum laa yahtaduun allaa yasjuduu lillazi yukhriju al-khab'a fi as-samaawaati wal ardi wa ya'lamu maa yukhfuuna wa maa yu'linuun allahu laa ilaaha illaa huwa rabbul 'arshil 'aziim qaala sananzuru asadaqta am kunta min al-kaadhibiin idhhab bi kitaabii haadhaa fa alqihi ilayhim thumma tawalla 'anhum fanzur maadhaa yarji'uun قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. suñu borom a ngi nettali ci mbirum Suleymaan ak digganteem ak picc maama di piccum hudhud ñoom la ñuy wax mi seen job ci wolof ak digganteem ak Balqiis ak la ca xewoon ndax Suleymaan dafa amoon xeetu picc yëpp ñu ñëw di ko liggéeyal di changé wante maanaam ñi ku ci nekk dafa am mission bu ñu la dénk xeetu picc bu ne ak mission bu ñu la dénk dañuy ay alantoo kii bu ayee tey kii ayee tey kii ayee suba comme ni ko soldat si defee ci palais yi rek. hudhud nag mooy mission job ci boppam ci ni ko Ibn Abbas nettalee moom mission bi ñu ko dénkoon mooy ak ñeneen ñu ca àndaloon mooy bu ñu demee ba am ndox manqué rek ci tukki yi moom mooy yéeg naaw ba kawe di xool ci pàkki suuf yi fan la am ndox am. te fekk yàlla may na ko kattanuk mu xool xam ci biir suuf si fan la fa ndox am bu ko defee mu tegtal leen ko ñu mën koo gas mën a génne ndox mi ñuy jëfandikoo ci seeni aajo. Suleymaan soxla ko nag ab bis te fekk ñu daal di koy wër gisu ko fa nga xam ne fa lañ ko jox mission mu war fa di ne mu ne waaw hudhud moom mooy mission job lu ko tee nekk ci palaasu liggéeyukaayam fi ñu ko del ne ko dee fa nekk ci boppu liggéeyam wala dafa fàddu ba gisuma ko bu ñëwee de danaa ko mbugal mu tar wala danaa ko rendi lu dul ne mu indil ma lay wu dëgër woo xam ne mooy tax ma xam ne retardam bi ak ñàkk nekkam ci liggéeyam lay wi jar na ko. hudhud muy bisin job daal di fàddu ab diir gannaaw ga ci la ñëw nag daal di ne Suleymaan ahattu bi ma lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqiin. Suleymaan de gis naa loo xam ne gisagoo ko. indil naa la xabaar boo xam ne ca Saba la jógee mooy la reine de Saba ci loo xam ne kenn nett li mu maa ci teg sama bët bi na ba in yaqiin xabaar buñ certifié boo xam ne maa ci teg sama bët kenn nett li mu maa ko gis. inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim maa gis ñoom ñu jël seenu buur def ko muy jigéen ma nga am ngandam ngangunaay toron bu mag a mag laa ko fekke maam mooy mulu ko Saba yi nekkoon Yaman rek ci tabaabiya yi nga xam ne dañu daan am buur bu faatu beneen topp ca moo tax ñu am wax nañu sax looloo tax ñu tuddee leen tabaabiya leen xukkaane kullama maatam malikun tabi'ahu malikun aaxar ca jamono joojee nag askanu royaume bi askanu nguur gi dafa dem ba góor desatu fa jigéen des fa ñu daal di jël nguur ga daal di koy ràngal asaala bi moom ak ñeneen ñu dul moom nee na déedéet bi bàyyi Balqiis gaañoo dañoo jël genn góor daal di koy def buur góor googu nag dib saay-saay di yàq def lu ko saf rek
Balqis daal di ne danaa leen fegal mbiram daal di yónnee daal ne nañ ko wax ne ko damaa bëgg ñu marié maak moom maa ngi koy labat kooko daal gëmewu ko biñ leen boolee ñoom ñaar Balqis daal di jël sàngara daal di koy jox mu naan ba mu màndee ba xamatut fu mu nekk mu daal di dagg doq ga ñu daal ne ko yow yaay jàmbaar yow mi ñu musal ci buur bu jeng bi dañ lay fal nga doon buur ñu ne moo di Balqis bintul Bashrax moom ñu ne mooy Haz am na ñu ne mooy Sharahilu ibnu Zijadan ibnul Bashrax ibnul Xaaris ibnu Qays ibnu Sayfi ibnu Saba ibnu Yasjub ibnu Yaarab ibnu Qaxtaan nga xam ne dañuy doge ji ca Qaxtaan baayam bokkoon ci buur yi gën a màgg ca nguurug Saba moom baayam dafa lankoon ne giirug Yaman du ca takk jabar ba dafa dem daal di takk jenn jinne ju tudd Rayxaana moomu Rayxaana bintu Shukri moo ko jural jigéenam gi nga xam ne mooy Balaama ñu di ko wax Balqis ba tey asala bi nettali na ab nettali boo xam ne ma nga ca Araa'isul Majaalis ci nettali yi nga xam ne moom la ñuy nettali ci yenent yi ca xisatu Suleymaan nettali jëlee ci ay yoonu Saïd ibnu Bashir mu jëlee ci Qataada mu jëlee ci Nadr ibnu Anas mu jëlee ci Bashir ibnu Nahik mu jëlee ci Abu Hurayra te nee na moo jëlee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaana ahadu abaway Balqisa jinniyan maanaam Balqis kenn ci ñaari waajuram ab jinne la woon Ibnu Kasir ne wa haza xadisun garibun wa fi sanadihi daaf neen li xadis bu garib la ci sanad bi sax maanaam sanad bi ràgg na lool ba tey asal bi nettaliwaat na xadis boo xam ne nee na ma nga dogee ci Abi Bakrata sanad baa nga dogee ci Abi Bakrata nee na Balqis dañoo mos a tudd ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daal di wax ne laa yuflihu qawmun wallaw amrahum imraa mu ne dañoo mos a tudd Balqis ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ñoo xam ne dañoo jël jigéen def ko muy seen njiit duñu am ndam mukk laa yuflihu qawmun wallaw amrahum imraa ba tey lu wér la ci Saxiixul Buxaari ci xadis boo xam ne Awf ko net li jëlee ko ci Xasan mu jëlee ci Abi Bakrata mu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne Yonent bi day bi mu déggee ne waa Faris dañoo jël doomi Kisra Abrawes def ko muy seen buur dafa wax ne lan yufliha qawmun wallaw amrahum imraa nit ñoo xam ne dañoo jël jigéen def ko muy seen jiit day duñu am ndam mukk te noonu la demee amuñu ndam ba na lislaam ñëwee daal di tasaare nguur googee samp fa kalimatul xaq kon Suleymaan hudhud bi muy mission job bi picc mi wax na ko la xew daal di koy xabaar nañ demee wala arshun azim wootiyat min kulli shay'in wala arshun azim xabaar ko na loolu ba mel ak yu demee noonu ñu ne dafa amoon ab lalam boo xam ne mooy gàngonaay ga dañ koo taarale ne nu ne ci ay xeeti pierre yu riche yeeg lu mel ne jamaa ki or rek yu demee noonu mu daal di ko xamal ne ko ñoom kat gëmuñu yàlla jant bi la ñuy jaamu seytaane leen sànq dama bëgg nag xëy na nga xalaat ci loolu am loo ci def Suleymaan ne ko waa ñoom duñu sujootal sax kii nga xam ne mooy génne lu nëbb ci asamaan ak suuf te xam lañu làq xam lañu fasal xam maanawiyaat yi xam maxsusaat yi allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim picc mi ne ko lii de laa gis Suleymaan daal di bind ab leetar daal di koy jox hudhud ne ko izhab bi kitaabi haza falqihi ilayhim summa tawalla anhum fanzur maaza yarji'un sama lettre bi demal sànni leen ko demal jox leen ko te wan leen ginnaaw xool ba xam lan mooy nekk seen réaction lettre ba moom ngi ci bindu innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayya waatuni muslimin yéen mbooloom Saba moomu jël jigéen def ko muy seen njiit lettre bi moo ngi jógee ci Suleymaan bismillahi rahmaani rahim maa ngi tàmbale ci tur yàlla samay wax ak samay jëf maa ngi leen di xamal ne na ngeen ñëw wuy si ma te bu ngeen di ñëw raxas leen seeni xol fas yéene jaamu yàlla mi kenn tabbi ci diineem ji te bu ngeen ñëw mukk nag di ma jaay nguur wala ngeen di ma fi indi fii benn arrogance wala rëylu ba picc mi hudhud mi ñëwee andi lettre bi am nañu ne dafa ñëw jël lettre bi rek sànni ko fa am nañu ne picc mi dafa doon ñëw mu am kàddu di wax comme ab ku ñu yónni ñu ne déedéet dafa jël lettre bi rek sànni ko fa daal di làqatu fenn di xool lu ñuy wax mu gis na Balqis dajale na notable yi maanaam mamlaka bi notable nguur gi mooy kilifa yi daal di ne leen waaw
yaa ayyuhal malaw inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim allah ta'ala alayya waatuni muslimin. man daal lettre bu tedd daf ma fay dikkal. lettre ba daal lettre bu gàtt la ci Suleymaan la jógee bismillahi rahmani rahim. bu leen rëy rëylu bu leen féttarlu bu leen nekk ñu arrogant ña ngeen ñëw fekk si ma te na ngeen waajal seeni xol ngir tuub doonu jullit. lu ngeen ci xam ne leen man de xam ngeen ne du ma jël benn décision lu dul ne damaa waxtaan ak yéen du ma kuy féttarlu di jël samay décision rek di dem. ñu ne ko ñun daal am nañu kàttan am nañu doole mën nañoo xeex ndigal daal yow la ñuy déglu loo wax loolu la ñuy def xoolal loo ñu digal daal ñu def ko ñun daal waaj nañu suñu kàttan ngi nii suñu doole ngi nii pare nañu pour lépp loo bëgg daal ña nga ca sa gannaaw. moom mu daal di ne leen damaa gisoon ne daal damay jël ay cadeau envoyé ko xool ba xam luy doon réaction daal ne ko baax na wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naziratun bima yarji'ul mursalun xool ba xam ñi ma yónnee lu ñuy indi. fekk boobee dafa bëggoon a mu daaranteeg Suleymaan rek ngir musal aw xeetam waaye xamut boobee ne Suleymaan moo ko ëpp nguur te Suleymaan du nangu loolu. ba lettre ba addiyee ñëwee Suleymaan nag Suleymaan daal ne atamidduuna nii bi maalin waaw da ngeen may jox alal da ngeen may ger da ngeen may jaay alal ju bari yéen da ngeen umpale fa ma aatani Allahu xayrun mimmaa aataakum bal antum bi hadiyatikum tafrahuun xamoo leen ne li ma yàlla jox ak gën a rëy li mu leen jox ak seen addiyee ji ngeen ma jox ba noppi te di ko naw. am nañu ne addiyee yooyee lu nekk nga ca woon mu daal ne kañ Balxiis yebaloon dellu leen te yóbbaale addiyee ji bu ngeen demee nee leen comme dama leen a woo ci yàlla ngeen di ma jox addiya yéen benn lang ngeen xam mooy armée rek jaasi. nee leen danaa ñëw song si leen ak soldat soo xam ne fa ma leen fekk foofu danaa leen génnee saba daal di conquérir dëkk ba. fala natiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha azillatan wa hum saaxirun dana leen génnee toroxal génne leen dëkk ba te du ngeen ci mën dara. ba kooko demee nag Balxiis daal di gis ne kon nag kii Suleymaan du ko ñuy jënd du ko ñuy neexale ay cadeau mu daal ne wuy ji rek ay solution mooy pexe. bi mu waajee nag ànd ak mbooloo ma di ñëw ca la Suleymaan de yéen mbooloo mi qaala yaa ayyuhal malaw ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin qaala ifritun min al jinni ana aatika bihi qabla an taquma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amin qaala allazi indahu ilmun min al kitaabi ana aatika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'aahu mustaqirran indahu qaala haadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim qaala nakkiru laha arshaha nanzuru atahtadi am takunu min allazina la yahtadun falamma jaa'at qila ahakaza arshuki qalat ka'annahu huwa wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin wa saddaha ma kanat ta'budu min duni llahi innaha kanat min qawmin kafirin qila laha dukhuli as-sarha falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqayha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a sulaymana lillahi rabbil alamin. Suleymaan daal di sàkku ci jinne yi ne leen kan moo may andil toogukaayu Balxiis ga mooy lalam bu yéeme boobee am kenn ci jinne yi ne ko ci jinne yi afaar yi ne ko man maa la koy indil balaa ngaa jóg fii nga toog maanaam balaa sa jotaay bii di fecc ko maanaam jotaay bala ngaa yeewi mbooloo mi. am ñu wax ne nag jotaay ba daf daan fasu li tàmbalee ci bu bëccëg bi tàmbalee ba midi di waaj a jot ba mu yitte woo mbirum bani Israël di àtte mu ne ko kon fii nga toog nii ci jant bi balaa mi dee jot ma indil la ko te li ma wax moom mën naa ko te it la ca nekk ci ay or ak wurus ak nangam danaa ko indi ba fii te duma ca laal dara mooy amin laxawiyun ala tasaddi li hazihi almuhimma wa aminun ala ma fi tilka sariri min al jawahir wal xulli nee na nag am koo xam ne yàlla daf ko may xam-xam mooy xam-xam ahlul kitaab ñu koy wax Asif ibnu Barxiya am ñu ne mbokkum Suleymaan la ndax doomi tantay Suleymaan la maanaam tantay Suleymaan ju bokk ak Suleymaan yaay ju bokk ak yaay Suleymaan maanaam rek yaay Suleymaan wala magi yaay Suleymaan moo ko jur maanaam cousine ub Suleymaan la cousin ub Suleymaan lay doon bokk. am nañu ne kookee minil jinni la jinni yi nga xam ne dañoo tuub daal di jébbalu gëm yàlla la ci la bokk. am ñu ne dafa mokkaloon ismullahi alil azam amoon ci ab secret waaye benn waay la woon ci bani Israël ci seen borom xam-xam. am ñu ne déedéet Suleymaan la ci boppam loolu nag lu xarib la ñu koy Ibnu Kasiir waxee
ndax bu doon Suleymaan la alxuraan du siyaax bi moom du demee noonu. am sax ñuy dem ba naan Jibril la waaye daal Suleymaan yabal na kenn ci mbooloo mi li gën a wér daal mooy Asif ibnu Barxiya la moo dem jëlil ko daal di ko koy andil kon mbokk yi ñu am foofu ba jotaay bi di ñëw incha allahu taala nu wéyal